ñaar fukki fan ci weeru décembre 2001 jàpp ñaar fukki fan ci weeru décembre 2022 tey ñaari fukk ak benneelu anniversaire bu président bu njëkk ci Sénégal ñàkkee bakkanam Léopold Sédar Senghor juddu juróom-ñeenti fan ci weeru octobre atum 1906 ca Joal mi ngi gaañu bi muy am juróom-ñeenti fukki at ak juróom ca version bu France. loolu doonoon ab tiis bu rëy bu tegu woon ci kaw àdduna rawatina ci réewum Sénégal moom nag laata muy doon président bu Sénégal nekkoon na ab nit bu ñuul bu ñu njëkk a agrégé ci wàllum grammaire doonoon ab bindkat ab ministre ca réewum France bokkoon itam ci académie française moom président Senghor doonoon kuy ñaw ak rataxal ay diggante ba ci réewum France ak ay dëkku Afrique ca noonu ba Sénégal boolowee ak Mali ngir doon benn jëmal ab fédération moom Senghor moo nekkoon président ci atum 1960 ci diirum juróom-ñaari weer laata fédération boobule di tas gannaaw ñaari fukki at yi mu nekk ci boppu réew mi moom Senghor mi jëmmaloon parti socialiste nekkoon ab nitu valeur mu jël ndogal ni day wàcc ci boppu réew mi di jox premier ministre am ba woon Abdou Diouf mu doxal Léopold Sédar Senghor ñu ngi ko suul ca armeeru Chrétien Bel-Air ak njabootam ku ci mel ni jabaram Colette Senghor mi gaañu ci atum 2019 ak doomam Philippe Maguilène Senghor mi accident yóbbu ca atum 1980. waaw ñu ngi dégg que PASTEF ak PDS groupe parlementaire PDS ñu ngi jéem a taxawal benn collectif pour ànd ñu mën a def pression ci président assemblée nationale ak gouvernement bi. loolu lu su amee lu dina nekk ndam pour Yewwi Askan ak Wallu ak non inscrits opposition bu ñu booloo ba am benn démarche ne nii la ñuy taxawee ci assemblée ci wàllum rapport surtout Covid bi loolu lu baax la léegi nag suñu amoon accord politique moo gën accord politique ñu xool ñu jàngaat rapport sur le Covid rapport Cour des comptes bi xool lan moo ci nekk ci biir ak naka lañ ko war a taxawee naka lañ war a taxawee ci assemblée bu dee question orale ñu xam ne lii question orale jar na ko ñu xool naka lay doxe bu dee laaj ministre ñëw wala premier ministre doxalin bi nekk benn loolu mooy accord politique loolu suñ ko amee dinañu mën a am résultat bu baax léegi nag lu nekk suñu kanam moom xamuñu ko mais en tout cas suñu booloo seen ndam la seen dina leen renforcer opposition bi te lu ñu gisoon motion de censure war na leen doy motion de censure dañ ko rejeté lu tax ñu rejeté ko mooy Yewwi rek moo taxawoon xeex pour laaj démission gouvernement bi waaw Wallu ànduñu woon xëy na sax ay non inscrits ànduñ ci woon donc opposition dafa war a boole nekk benn am doxalin bi nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ñu am objectif loolu mooy opposition parlementaire mais bu dee ku nekk day demal sa boppam yaakaaruma ñu am résultat mais bu ñu booloo ñu am pression ñu xam fu ñu jëm loolu defe naa askan bi loolu doon xaar ci opposition parlementaire bi. alhamdulilah maa ngi nuyu ñëpp sénégalais yi yëpp bu ñu fi nekkee ba léegi moom lépp a ngi dox amuñu benn problème. non on a aucun problème. bon ça se passe très bien. waaw lépp a ngi dox client yaa ngi ñëw comme ni ngeen ko gisee nii dalal nañu bu baax xam nga ñu ngi ci biir semaine bi tey la talaata li ci ëpp si ñoom ngoon gi la ñuy ñëw ay 3 heures jàpp 4 heures waaye samedi ak dimanche la ñuy gën a bëri. Tout se passe bien. mais ça va vu si biir stand yi nag am nañ visibilité nit ñaa ngi dugg ñu ngi wax ak ñoom daal nànk-nànk rek. ñu ngi ci à l'aise defal nañu ay étagères am nañ fi ñu exposer suñu produit donc pour le moment daal on n'a pas beaucoup de difficultés. waaw bon ñi ngi ñëw ndànk-ndànk mais nag foire comme noonu la premier jour yi deuxième jour troisième jour yi moom daanaka ñu bëree bëri dañuy ñëw dañuy visiter. et que clients yi aussi ñu ngi ñëw par ndànk-ndànk donc voilà quoi ñu ngi sant yàlla pour l'instant. clients yi ñu ngi ñëw ñu ngi waxtaan ak ñoom rek xam nga fii Sénégal la et tout xam na étranger yi ñu bëgg ñëw découvrir loo xam ne amul seen dëkk donc on fait avec rek. xëy na jafe-jafe yi ñu am mooy retard bi parce que dama yaakaar ne balay exposants yi ñëw war naa fekk lépp pare mais instant yi daanaka liggéey yu bëree bëri sax bala nga koy àggale da ngay samp say stand ba pare kon ne di ko liggéey kon nag yaakaar naa pour foire bi di gën di mën di développer. di gën di mën di jàll war nañoo fexe ba yokk performance bi bu baax a baax. ginnaaw ba Sénégal ak France amale woon waxtaan fële sa Paris nag waxtaan boobee ñoo ngi koy continuer fii ci Dakar
loolee nag ci teewaayu ministre de l'intérieur français bii nga xam ne mooy Gérald Darmanin. ci waxtaan boobu nag lu ci gën a nar a fës mooy wàllu immigration bu ñu nemmeeku ak problème bu sécurité ak gouvernement wu Sénégal. ginnaaw séminaire bi ñu ameloon fële sa France nag kii di waa France joxoon nañ Sénégal lu toll ci 100 milliards pour dimbalee ko Sénégal. Concernant l'aide au développement alors musuñu cee d'accord. Parce que dañuy faral di wax ni l'aide au développement en Afrique il faut que ñu xoolaat leur accès et orientation stratégique parce que du mus a jëm ci ñi nga xam ni ñoo ko yelloon ce débat là yàgg nañ ko fi posé voilà surtout que nag su jógee ci dëkk bu mel ni France bi nga xam ni tey dette bi muy affiché voilà supérieur na à plus de 100% à son PIB kon kooku mënul dimbali kenn. taanu séminaire intergouvernemental bii nag lu si nar a gën a fës nag mooy immigrants yi nga xam ne yoruñu ay kayit te ñu leen di dàq fële ak trafiquants yi ñi nga xam ne dañuy jaay drogue si dëkk jàmbur ñi nga xam ne mooy Horizon Sans Frontières nag ñoom ñoo ngi teg ay solutions pour xeex loolee. pour la gestion des flux migratoires dama jàpp ni ñoom ñëpp tey dëkk yi war nañu xoolaat seen doxalin da ngay dem instant boo xam ne il faut que nga remettre sa bopp en cause taxaw saytuwaat qu'est-ce qui ne va pas maintenant cette remise en cause là loolu moo amul loolu moo tax ñun ñu leen il faut que ñu xoolaat le mode de gestion ak la gestion xoolaat seen bopp dans la gestion scandaleuse du triptyque immigration paix et sécurité bi nga xam ni Horizon Sans Frontières mu ngi koy proposé depuis plus d'une décennie. joxoñ bi ñuy joxoñ baaraamu tuuma immigration nag si àdduna bi yëpp nag loolee nag jaaxal na ñu bare looloo tax nag ñii nga xam ne mooy waa Horizon Sans Frontières nag ñoom ñu ngi artu di wax na ñu signé waat yeneen convention wàllum immigration bi ba nga xam ne kenn du si am problème. ñu nekk dans un contexte de mobilité mondialisation des flux migratoires la ñu wax. Il faut que ñu xeex contre man li may woowee le paradoxe libéral moom mooy lépp loo xam ni c'est jugé bon pour des raisons économiques alors ñu ne c'est dangereux pour des raisons sécuritaires tey la mobilité est simple pour des questions de sécurité loo wax ñu ne sécurité donc loolu yëpp aussi il faut ñu xoolaat ko xoolaat la convention de Genève de 1951. ñi màggal ba si immigration at bu ne looloo tax na at bii nag ñi nga xam ne mooy Horizon Sans Frontières nag woote woon benn toogaay waxtaan ak taskatu xibaar yi fësal lépp loo xam ne immigration da koy nemmeeku jafe-jafe yoo xam ne immigration da koy am waaye nag di fàttali nag ministre de l'intérieur français bii tey lañ koy xaar si Dakar nag pour mën a amal séminaire bi nga xam ne France Sénégal dañu war a toog waxtaan ci wàllum immigration.